borom xamale ci loo xam ne lii lu ñu nëbb la te am na yoo xam ne sax mu dul ëpp nay wax waaye nit daal bu fekkee ne bëgg naa jëriñu ci dara na xam nam cay jëriñoo te jëriñu ci mooy benn ku ne xam ne taalib yëpp bëgg nañu sëñ Tuubaa gëm nañ ko loolu moom taxul ñuy wax waaye nag dafa am lu mu bëgg bi nit bi nga ko bëggee na nga ko bëggal li mu bëgg fi mu bëgg ku fa jaar na nga fa jaar li mu bëgg ni mu bëgg ku koy jëfe na nga ko di jëfe bu fekkente ne nag yow bëgg nga ko te li mu santaane ak li mu bëgg nga def ko defuloo ci dara day daal di manqué lu bare sëñ Tuubaa li mu bëgg ndax moom gannaaw kaamil la te dañu al kaamilu man laa yutfi'u nuuru ma'rifatihi nuura wari'ihi kaamil day mat sëkk zahir ak baatin day mat sharia ak xaqiqa sharia am day mat sëkk xaqiqa am mat sëkk masalan bu fekkonte ne tey damaa invité nit ki teg fii ay ñam ñi ma invité di mbooloo ma ne leen na ngeen lekk kii lii bala ngeen koy lekk na jant so lii nag na ngeen ko fi bàyyi bu leen ko laal mbooloo mi ñëw di lekk li ma leen lekk loo léegi li ci des ñu ne dañuy nekk ba ngoon ki ñëw moom xam li tax ma ne lii nañ ko bàyyi ba ngoon mu xam li tax ba noppi xam ne moom dafay wàññi ñi waaye moom du ko wàññi waaye xalaat na ne bu ci lekkee ñu toppandoo ko te kon moom ñoom dana leen wàññi kooku wëti nag ki nga xam ne day dal di ñëw lekk ci ndax xam ne du ko wàññi te mbooloo mu bari roy ko ci dal di mu wàññi leen loolu mooy kaamil al kaamilu man la nuuru ma'rifatihi nuura wari'ihi day sañ lépp waaye du def dara luñ tere day sañ lépp nga xam ne suñu borom du ko seetal dara dem ba nga xam ne lépp lu mu def ak jaamu yàlla la lépp lu mu def suñu borom gërëm na ko lu mu def yàlla neex na ko lu yàlla def neex na ko waaye day wattandiku yi nga xam ne moom la ñu tere ndax bañ a woyafal bañ a woyafal shari'atu nabi bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom daf ko yónnee mu ñëw wax ko jaam ñi nga bañ ko woyafal ak li nga ko sañ-sañ ñaareel bi nga bañ ku la ca topp ba loru ñetteel bi say teggin yu mat tax lépp loo xam ne wax nañ ne tere nañ ko rek nga romb ko fële ndax jaam dana dem ba suñu borom du seet daraam ni ma ko waxee rek lu mu mën a def rek neex na yàlla waaye bu fekkee ne naaqis la dana jëfandikoo sañ-sañ boobu nga xam ne mooy liñ ko may te mayuñu ko ñu ci def mën na indi lot bu fekkee kaamil la nag du am lenn loo xam ne lii dana ko def te sharia tere ko lu dul lenn loo xam ne lu ñu la koy leeral secret lay doon boo xam ne ñëpp duñ ci àgg ndax jaam ñi ba nga xamee ne suñu borom bind na ruu yi te bindagul jëmm yi na ma ko waxee woon ba nga xamee ne jàkkaarloo naa ak ñoom di wax ak ñoom alastu bi rabbikum li haybatil jalaali maanaam ngir màggu xarkaramam bi ak rëyaayam bi ruu yi dañoo tiit naaw ruu bu ci nekk ak fa mu dal béréb ba mu dal waaja dana nit ka dana ca juddoo ruu yi nga xam ne gépp ruu nga xam ne waroon na kanam genn ruu bu dikkee àdduna dana sopp kooka bu fekkee ne wan na ko kanam bu ko gisul di ko xalaat bu fekkee ne xaw na koo wan kanam tuuti dañuy dal di nekk ay noonu boobu nga xam ne nag roo yi suñu borom bind ko mu jaar foofu mu bind nag jëmm yi jaaral leen ci aadama xam ngeen ne gannaaw dañu ne mooy maami jur nit ñëpp bu fekkente ne ci wax yu la li nga xam ne moom la diine jàngale dañu naa aadama moo jur ñi fi nekk ñëpp bu fekkente ne nag science moom day seete xel nag yàlla ëpp na ko mbir yàlla yëmul ci xel waaye nag ba tey boroom xam-xam yépp bokkuñu d'accord ci ne aadama nit la woon koo xam ne moo njëkk a jiitu waaye nag yeneen nit ñi jiitu woon duñu doomu aadama bokkuñu doomu aadama yi ay martaba yàlla yónniwul yonent yi ci ñoom nga xam ne kon ñooñu it nekkuñu woon ñu mel ne ñii ndax malaayika yi bi nga xamee ne suñu borom mi ngi leen di wax ne danaa sàkk xalifa boo xam ne dama koy wàcce ci suuf li tax ñu xam ñu ne am na ñu fi dëkkoon ba ñu gis nañu dund yàlla atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika ndax da nga fi indi koo xam ne day tuur deret ñi nga fi indi dañuy reyante bu ñuy reyante di moy di génne sobe ci suuf si te kon suuf si dootu laab ñun ñi nga xam ne malaaka lañ duñu lekk duñu naan duñu rey kenn nun nga fi war a yóbbu nu nekk xalifatullahi
booba li tax malaayka yooyu xam loolu daf fekk ne am na nit ñu fi njëkkoon a nekk ci yenn waxi yenn borom xam-xam yi ñoo xam ne gis nañ leen ñuy doxe noonu da ngeen dégg ay légende yi ñuy nett li wax Haaruuta ak Maaruuta ñaari vidéo yooyu ñu ne ay malaayka lañu yoo xam ne dañ leen di mbugale noonu ndax dañ fee wàccoon di àtte nit ñi gis nit ñi dëng gi ñuy dëng di xëccoo alal di ci reyante di xëccoo lu nekk ba ñu dem ba xeeb nit ñooñu naan ñii daal duñu nit yi dara yàlla daal lu tax xamuñu tax muy bind lii su borom xamal leen ni leen li ma def ci ñoom nit ñooñu bu ma ko defoon ci yéen da ngeen def lu yées yi ñuy def mooy xamal leen bànneex jox leen xel te xamaluma leen dëgg yàlla xam gi ci war ñu dal di sikki sàkk ci loolu suñu borom dal leen di def ñu mel ne nit ñi ci di lekk di naan di def lépp lu nit di def di sonn di noppalu lépp lu nit ñuy def ñu def ko ba mu ko defee nag ñoom seen bopp ñu jéng boo xam ne xëy na duñ ca àgg waaye àgg nañ ci mooy ak xëccoo ak reyante ba ñu yëkkati leen def leen nit ñoo xam ne ay astre yoo xam ne seen tàngaay jéggi na dayo di jaar ci seen gémmiñ di génn ci seen suuf ba saa di taxaw ci waxi lenn ci ulamaaw yi waaye li nga xam ne mooy li wér moo di ne am na ñu fi jiitu woon aadama mu wax ne nit la ay nit la ñu ndax du ñu doomu aadama waaye ñu ne am na ñeneen ñu fi jiitu woon ñu ne moo tax malaayka yooyu ñu tontu woon loolu suñu borom kon xam nañ ne nit day lekk di naan day mel nii di mel nii te booba ñoom ñuy umpale secret bi nekk ci nit te nekkul sax ci malaaka ñu umpale woon loolu moo taxoon ñu di tontu suñu borom tontu yooyu mën nañoo defe naa dem ci laaj bi de leer na tey moom comme ma xaw feebar te bëggu moon wax lu ma xam ne waxal naa ko feneen wax rek balaa sëñ bi di yegg rek ngeen baal ñu ci dégg rek ñu bëggoon balaa sëñ bi di yegg rek maanaam ni nga ko tàmbalee woon sànq bi muy dugg ci nuyoo di leen maanaam kilifa yoo xam ne yàlla baax na tey jii te ñuy njabootu borom Touba maanaam ñu tàmbale ci sëñ Chérif Mbacke ni leen ko waxoon sànq moom Cheikh Mamadou Fadal moom borom Touba yàlla def na fi ni ci jataay bi mi ngi nii toog te sëñ Sidiya Mbacke itam moom Cheikh Abdoul Khadim Mbacke moom it yàlla baax na mu nekk ci sëñ Moustapha Mbacke itam moom Alhaji Bara Mbacke moom sëñ Fallou yàlla baax na mu nekk ci moom it maanaam ñoom ñooñu bu ñu leen tuddee rek maanaam boo leen kilifa bu fi nekk rek mën na déggaale boppam ci biir ndax xam-xam yi moo waral duñu mën a tudd ñëpp waaye am na lu yéene maanaam di xamal kilifa yooyu rek ni maanaam dikk gi fii xëy na dëgg la sax sëñ Tuubaa moom ñëpp ci yem te sëñ Sam ku nekk war nga bàyyi te yite ñëw dégg waaye rëy na ci ñun itam maanaam ñu bàyyi te tey te yow ñëw maanaam jëmmal bés bi maanaam seen teewaay daal sant nañ ci bu baax a baax ci li gën a gàtt te gannaaw loolu itam maanaam teewaayu soxna yi itam soxna yi maanaam daal ci biiral soxna sëñ Sam ci bopp bi nga xam ne moom la ñu yàlla baax na tey mu ñëw di def ci waxtaan yi maanaam moom it bu ko tuddee maanaam mbooleem soxna yi nga xam ne ñëw nañu war nañu dégg seen bopp ci biir te maanaam alxuraan itam maanaam dafa wax jullit bu góor jullit bu jigéen sëñ Tuubaa it mu nit bu góor ak mu nit bu jigéen la wax bon maanaam ñuy yëngu ci sëñ Tuubaa di yëngu ci lislaam maanaam jigéen ñi di ci teew maanaam rafetlu nañ ko bu baax a baax maanaam di leen ci soññ ñoom it ñu doon see góorgóorlu xam ni mbir mi moom góor ak jigéen ci yam ku nekk mën nga jël ci sëñ Tuubaa te yaakaar naa ne loolu mooy yóbbat yi fi jotoon wax fi wax yi fi war a wax bu fekkee am na yeneen yoo xam ne war na ko wax ca kanam daal di dellu léegi maanaam ñu delloo waxukaay yi sëñ Xuma maanaam ñu jublu ci laaj yi moom dañ leen wax laaj yi def li nga xam ne moom lañ koy tërale ndax du ñu mën ku nekk ñu fekk la fa nga toog jox la nga laaj wala yu mel noonu te mënuñu maanaam ñëpp ci sam seet laaj yi jotali ko sëñ bi dañuy seet laaj yoo xam ne rek ñëpp daal ci mën a bokk dégg ñu ndax xam-xam yeeg yooyu ñu sélectionné daal di koy jotali sëñ bi mu def kon sëñ bi
asalaamaaleykum mbokk taal bi ngeen ñëwee tuuti rek maam daal lenn loo xam rek maam sa wax waat naa ko ci Cheikh Saliou Mbacké waat naa ko ci Cheikh Saliou Mbacké noo ngi jóg maag genn jëm mu laaj adi Cheikh Saliou képp ku jox ngi ci Sëriñ Tuubaa maanaam fan lu weer yi teew réwe déwén bu yëpp fukk na juróom foo fekk goma ci sama waat naa ko Cheikh Saliou Mbacké noo ngi ñaan di daje si ndax kat Sëriñ Saliou bu fee teewal képp lay dal kon loolu bëgg rek laaj ngay noo ngi laaj gi jëm Cheikh Saliou Mbacké nga jëm dox ak Cheikh Saliou Mbacké jërëjëf waaw ñaar waa ci waaw maanaam li bëgg a wax mooy ban wutin ak ban sellal la taalibe bi war a def ci wutin wi ba bu joxee addiya ji ngir jël Cheikh Ahmed Bamba dama rafet jot ci ne Cheikh Ahmed Bamba noonu waaye ñoo ngi laaj itam taalibe bi nga xamee ni nii sëriñ bi nga xamee ni nii moom la taalibe bi di jox addiya sëriñ boobu moom ban qualité la war a amee yan qualité ñoo war a nekk ci moom ak ndax sëriñ boobu dafa am koo xam ne nii moom fa la war a féete diine gi ak sëriñ boobu naka la war a mën a mel ba soog a yeyoo ñu di ko jox addiya su fekkee ne loolu amu ci ba tey ñoo ngi laaj ndax taal circonstance yi wala ay kersa wala yooyu mën naa jàpp taalibe bi ba mu koy jox koo xam ne qualité yi nga xam ne moom waroon daje ci sëriñ ba mën ko jox addiya nekkul ci moom ndax ci jamono jooju dana jaabu ci taalibe bi joxe gi ñuy joxe addiya ji mu man caa yéene waale yeneen xeet bi mbir yi nga xam ne lu demee ni ki ndimbal wala lu demee ni ki sarax mu man ko yéene waale ci jamono yooyu nga xam ne mi ngi jox addiya boo xamee ne xam na ne yelloowul addiya mu yéene waale ko ci ta am ko bu loolu jàllee itam ci biir majmuwa bi nga xamee ne ci la Cheikh Ahmed Bamba mooy bokk na ci téere yi nga xam ne moom la sëriñ bi mujj a bind ci biir boo ci demee da ngay gis mu ngi ñaax ak fukk taalibe yi ba am na ci koo xam ne mi ngi wax ne yéen taalibe yi maa ngi leen di dénk alaykum bi shariati mutahhara mooy maa ngi leen di dénk ci sariya boo xam ne nii mooy sariya laa ko sell alaykum bi shariati mutahhara mahma tayassara min al aqidati munawwara foofu dañuy laaj ndax sëriñ bi sariya bi nga xam ne moom la jiital ne moom la ñu dénk ñu góorgóorlu ci farlu ci soog a jublu ci aqiqa lépp lu ca man te ñu àgg ci jamono joo xamee ne da nga gis nit ñi daanaka dañuy wàcc sariya bi jublu rek ci aqiqa def ne moom la ñu war a jox en priorité foofu itam ñoo ngi ciy sàkku ak leeral soog a jàll ci yeneen question yi nga xamee ni ñëw na fi yëpp. asalaamaaleykum. waaw. fay rek lay def. yow rek la fi yàlla fi yàgg. na ñaan jaxtalu yàgg fi. na ko ñëpp wax yàlla jaxtalu mat yàgg. jërëjëf suñu tam yàlla yàlla guddal sa fan. asalaamaaleykum. addiya li ñuy mën a joxe addiya ba ñu nangu ko lu sell lay doon boo seetee irwaawu nag bi sëñ Modou Lamine Diop Dagana am na jigéen joo xam ne ci jamono yi sëriñ bi di dem ci géej gi ak ñëw daf ko daan yónnee addiyaam daana ko xamalaale
ci biir lettre bu mu ca boole lii ma lay jox alal ju teey la ju ma lew jaayuma póon jaayuma sàngara jaayuma dara lu ñuy tere ba am ko ci dama koo amee lu lew ci liggéey bu may liggéey di ñaq ba am ko muy lu ma lew du lu teey du lu sell moom laa lay jox xam ngeen ne kon alal ju jëm ci nitu yàlla ku sell alal ji dafa war a sell bu fekkee ne fab nga alal ju lewul jox ko nitu yàlla lor nga sa bopp ndax jëmm joo xam ne bu alal duggee ci loxoom alal ji ci boppam moo naan ko man kat léewu ma nangam ak nangam lañ ma sabab loo bu lewee ne ko alal ju lew laa bu ko boroom waxul it xam ngeen ne sëñ bi daana fab ay ndab yu fees ak xaalis di ko suullu ñuy dem ba génn kër gi gas bu mu xóot ñu suul ko lu bari suul na ko lu ko waral moo ko xam nett nañ ba tàyyi nit koo xam ne dafay indi addiyaam di ko jox sëñ Tuubaa mu fab bant am ca këyit yu muy falang nangu koo laal ak loxoom ñu xam ne kon loola sellul koo xam nag xeetali jaam ñi rek la tax a jóg bu fekkonte ne lépp lu ñu la jox rek mën nga koo nangu ndax boo ko nangoo rek dañ cey xeetali jaam ba boo sàkkee yoo cay bañ ak yoo cay bëgg xamle nga ne lu lew ci lañ mën a dëgg ba jëriñ fi joxe kon alal ji nga xam ne moom la nit ki bëgg a def addiya ndax addiya alal ja sarxe deful addiya ndax sarxe da ngeen dégg ñu ne bu la nit lebalee walla nga for alal xam ngeen ne ni ñu wax ci for da nga koy xamle at bu fekkee ne nit ñëw na xam ndab li nga denc alal ji mu di calpe bu mel nangam walla sachet wax buum nga ko takk nga xam ne moo ko moom nga jox ko bu toogee at te gisuloo ki ko moom bu la neexee nga sarxe ko xam nga ne alal jooju ngay sarxe na waaye joxewul àddiyee ndax léewu la doom ndax bi nga koy sarxe benn nga sarxel ko boroom wala nga sarxel ko sa bopp boo ko sarxalee sa bopp nag bu ñëwee nga fay ko boo ko sarxalee boroom bu fekkente ne nangu feeñ na ba noppi wéyal ko mu wéy mu moom tuyaabaam bu fekkee ne nag nee na man kat sarxewu ma sama alal dama ko soxla woon ci nangam ak nangam nga fay ko alal ja sarax ba nekkal la fa kon alal ja sarxe deful addiye addiye nag kon lu laab lu teey lu sell lu ñu ñaqin wa wér moom la ñu cay def ndax dañoo sellal alal ba mu sell ñu sarxe ko loola ñuy sarxe nag ca la ñu sellalaat la ci gën a sell lañ fa baat def ko muy addiye kii joxe addiye gannaaw bi nga xamee ne li muy joxe laab na lew na mu yëkkati ko di ko joxe na ko joxe ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala rek ndax wal amru afdaluhu ma kaana lillaahi nee ñu jamono yi nga xam ne sëñ bi daan def kuy liggéey ci tubaab bi loo ko jox mu delloo la ko bu fekk bel murtaat moom mu nekk ndar dafa newoon man de dinaa ko jox addiya te duma ko delloo dal di fab mbuus def ca tàndarma ba mu fees mu takk ko bind ci këyit hada wi'aun hawa tamran li hadratikum an raddiha xiina yuhda qad naha naahi hadiyatun abtaghi wajha al ilahi biha wal amru afdaluhu ma kaana lillahi taf ko ca mbuusum tàndarma ja mu ne lii day ndab la loo xam ne tàndarmaa ci nekk mu jëm si ci yow ci sa teewaay bu sell muy loo xam ne li waxtu wuñ ko joxee aji tere ji te mooy Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam tere na ko delloo hadiya la yoo xam ne maa ngi ciy sàkku jëmmi yàlla rek te lépp lu nit def la mu def ngir jëmmi yàlla ci gën bu ko sëñ bi jotee delloowu ko xaw ma nu mu ko def waaye delloowu ko gannaaw nag ñoom ñëpp sàmmonte woon nañ waxuma ñi ñuy jox addiya ci seen bopp waaye ñiy joxe addiya ci jamono ju leer joojee te jamono ja la ko leeraloon moo doon boroom xam-xam yi dañ daan yeete di digle di tere wàllu yi daan ñaaxe di waare di tiitle di xuppe Sëñ Tuubaa ko masaan gis
da nga fa jóge diir bu yàgg la dugg ci yow du ca jóg ci tiit goo tiit ak ragal yàlla goo ragal ak wattandiku gooy def ni ñu koy waxee nga xam ne bu fekkee ne nit ki béréb yi nga xam ne ci la xolam di selle wala ci lay fàttalikoo wala ci lay delloosee bu ko dee faral a def foofee nga xam ne ci la jotaay ba di yóbbu xolam day mujj du fa jógati loolu mooy ndimmal loo xam ne mooy dimbali jullit ba mu meloo xam ne bu ko deewee texe kon addiya dafay war a sell ki koy joxe ko ngir yàlla bu ko joxee itam bu mu ko gis bu mu gis ne def na dara ndax ki ñuy jox addiya la muy gàddul nit ki ci addiya ji moo ëpp addiya ji gën ko nit nag boo xamee ne li nga koy jox lim la jox ko gën li nga ko jox waruloo koo gis ndax gannaaw sarax ci boppam nga xam ne addiyaa ko ëpp doole dana faj juróom-ñaar fukki xeeti deewiin yu ñaaw Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan bis ba nga xamee ne xëcc nañ jant bi ba muy waaj a laal bopp yi doomu aadama yi tëncaloo ne boitu almit bu fees ñuy xuus ci ñaq ku seen sa mbokk daw muy sa ndey muy sa baay muy sa doom muy sa soxna ku ko seen daw ndax bañ defe ne amel nga ko xàq dëkk bi ngeen dëkkoon ci àdduna amel nga ko xàq yoo xam ne bu la gisee fayu la ko ndax foofa kenn dootu bale kenn ku ne loo am da doyu la doo baale dara da nga koo gis da nga koy fayu ku la amel ndegam sarax diggante boobo bokk na ci ñetti ker yi keral nit ak ker gu njëkk gi mooy aras keruk aras malaayika yi ñoo cay seelu liwaawul hamdi yonent bi ak saaba yi ñoo cay seelu gannaaw loolu jëmm ji ci nekk fa ngay kerloo mooy sa keruk sarax kon sarax am na maanaa sarax day leeral bàmmeel sarax dana yokk fan kenn mënu la lim njëriñam gannaaw nag benn sarax benn addiya moo gën téeméeri sarax addiya boo koy joxee war na sell boo ko joxee itam bul gis na def nga dara loo am solo ndax mataloo xàqi ki nga ko jox ndax nee ñu sëriñ boo xam ne bu mat sëriñ xefinu bët wu nekk dana nemmi ko xoli taalibeem yépp la ko dale fi mu nekk ba ca ñëj gën a sori nangami yoon kooku kon matal na sa xàq waaye mënuloo fexe ba matal xàqam kon lépp boo ko joxoon li nga moom lépp ndax Sëñ Tuubaa ko doon laaj radiyallahu taala anhu ndax nit sañ na li mu jaamu yàlla lépp mu jox ko àddiyee sëriñam mu ne ko sëriñ bu mat sëriñ loolu du dara ci moom ndax dafa am jëmm joo xam ne dafa géntoon benn sëriñ ci sëriñ yu mag yi lool di julli mu topp ci ànd ak mbooloo mu bare waaye mbooloo mépp dañoo gappru moom mu dakk taxaw sëñ bi taxaw julli waaye bu kàbbaree asamaan si ne xërëng ba mel na day bëgg a wadd bi mu yewoo ci suba si bi mu ko laajee ñu ne ko ñooñee gappru day dañoo ka taxaw muy sëriñ ba dafa matal seen xàq te ñoom mataluñu xàqam kon nag sëñ bi gannaaw mënuloo ko jox xàqam lépp li nga ko jox xeeb ko fàtte ko tey fexelu ko ëpp jox ko mu des addiye ki ko yeyoo mooy ki nga xam ne bu toogee ci kër garab dana xam reen yi nuñ toll xam xob yi ko tiim nuñ toll ki yeyoo addiye fu mu toog jën yooyu xeex ca géej ga mën na leen a teqalee addiye ki ko yeyoo bu fekkonte ne taalibe mu ngi dox mu ngi diju lëndëmuk wax set ca gannaaw jabalu xaaf mellantaan di dox ci gannaaw mu mën koo faxas addiye ki ko yeyoo mooy ki nga xam ne bu nit nekkoon fa gën a sori ci sowu keneen nekk ci gën a sori ci penku ñu di taalibeem ñu woowandoo ko benn yoon dana leen wuyandoo ñoom ñëpp ni nga xamee ne malakul mawti bu guerre amoon ca gannaaw Australie guerre am ca gannaaw Amérique ñee di dee par ay junni ñee di dee par ay junni kenn ku ci ne dana rocc saru teewandoo fa ci ni may waxee ne distance amul ci baatin sëriñ bi noonu la mel sëriñ bu mat sëriñ mën na xool lawhul mahfuz ba gis ñu bind turu taalibeem ca ña texee di mu far ko bind ko ca ña texe foofu la sañ-sañ mën a yem waaye jërëjëf
Seydina Abul Abbas al Mursi dafa ne wàllu yi de bu ñu feeñaloon mbóotam nit ñi jaamu ko ci yàlla kon moom la ñuy jaamu. Gannaaw nag taalibe bi moom mun la jot sëriñam mun na koo fay xàqam mënul lu dul joxe léppam moo tax ñu naan murit moomul dara dara moomu ko moomul dara mooy amul dara li mu am lépp bu ko sëñ bi laajee mu jox ko ko dara moomu ko mooy dara niwul ci xolam amul dara lu mu bëgg loo xam ne dana dox digganteem ak sëriñ ba wala dana dox digganteem ak dara lu sëñ ba digle waaye addiyee nit dana ko yeyoo ci li ko yàlla may ni ko yàlla def nit dana ko yeyoo gannaaw ki ko yàlla may mu meloo melo wi tax mu yeyoo addiya gannaaw bu fi jógee njabootam yi koy donn ak ñi nga xam ne bu fekkonte ne daf fiy jógee di dénkaane wala muy joxe dara benn kii dafa taq ci moom ci deret wala mu taq ci moom ci roo kenn ku ci nekk mën nga lekk addiyaam waaye bu ñu bokkee teew kii gën a ragal yàlla ki gën a ragal yàlla boo bëggee sa addiya gën a doon kër gën a ragal yàlla nga koy jox ki gën a farlu dëgg la waa wilaaya moom wala maa wa aarifoona billaahi dañu wax ne nit ñi juum nañu lool ci wilaaya ndax ki nga xam ne dafa am kashfu di gis lay am ëllëg di ko wax muy am wala muy gis la nga xam ne lii fu mu nekkul la xewe woon mu di ko wax nee na du wilaaya ndax kashfu wala yu mën na koo am seytaane mën na koo am rab mën na koo am nit mën na koo xamee ci anam gu geneen ñenn ñi fekk ku farlu rek ci jaamu yàlla ñu jox ko wilaaya fekk na mën na am farlu na ci jaamu yàlla lool waaye xol bi du ca génn yàlla rek ca nekk yeneen a nga ca waaye ñu ne ba tey ñetteelu njuumte yi moo di wàllu wi aajo yi adduna rek lañ koy diis man day dama bëggoon nangam bu ko defee nag wàllu yu woowu daf leen di xeeb mer leen mu mel ne koo xam ne kii da nga koy falangloo mbott ni muy seexloo mbott mi noonu ndax dafa seexlu lépp lu jëm ci adduna ndax bi mu xasee ba xam yàlla lépp a naqari fi moom lépp a ñaaw fi moom lépp a bon fi moom lépp a woyof fi moom lépp a soof fi moom dafa bëggoon li ko gënal mooy ki koy wax mbiri boppam lu ko laabal lu ko texeel lu ko xamal yàlla ëllëg kon awliya yi dañoo ñëw ngir xamle yàlla ngir xamle yoonu yàlla ni yàlla bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne ki gënal yàlla ci yéen mooy kii tax ba nit ñi bëgg yàlla ak kii tax ba yàlla bëgg nit ñi kon ci laaj boobu gannaaw jamono bi dafa gàtt nu yem ci foofu addiye daal kon noonu la demee ki nga xam ne mooy joxe addiye fi muy ni alal ji mu war a mën a joxe addiye ak bu koy joxe ni mu koy joxee ak bu ko joxee ba noppi itam na muy mele ak ki nga xam ne dafay doon addiye dafay maanaam yeyoo addiye bi wasita maanaam moom ci boppam jëmmam taxul addiye yi diw lañ koy jox ak ni ma waxee ne itam bu ñu bokkee teew ñu bokk ci yemle képp ki gën ci sharia ki mu teg ki gën mooy ki gën a xam lislaam gën a xam alquran ki gën a farlu wala ki gën a ragal yàlla ci zahir ndax mënunoo àtte baatin zahir la ñu xam kon nit ki nga xam ne gis nañ ko muy toppatoo ak njub nekk ci lu baax moom la ñu mën a teg ki gën ndax ki gëneel dëgg fa yàlla la nekk ajuwul ci lenn ndax yàlla la ko soob lay def waaye nag ci sharia bu ñuy waxee ne ay néew bu ñu dajee ki gën moom la ñuy féetale penku bu ñu leen bëggee boole jullee gën gi duñ ko seete yu dul ci yooyu kon ngëm googu la yoon maye ñu wax ne diw a gën diw waaye nag gën dëgg ci baatin moom yàlla doo nga ko xam kenn xamul ki gën ndax kii mën na boole may yépp muy may yu baax kee mel ne ku amul dara wala kii farlu lool kii sàggan te kii sàggan gën ko mën na nekk te da nga gis nit koo xam ne am na fatxu suñu borom boole ko ci secret yi di ko xamal ay ndéyam ak lépp muy faj aajo def lu nekk gis nit koo xam ne xamul dara lu mu reere bi gën ko fa yàlla kon ngëneel moom mu ngi aju ci coobareel suñu borom donc ki gënal yàlla rek moo gën. question aleykum salaam mutahhara ma tayassara waaw suñu wax ci majmu waaw ñaareelu laaj bi ñetteelu laaj bi lii Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax ne aleykum bi shariati l mutahhara dénk naa leen sharia bu laab bi mahma tayassara feek jàppandi na maanaam feek mën ngeen koo doxale
maanaam teesar fii xaqiqatul munawara fil xaqiqatul munawara ak ci xaqiqa ju ñu leeral ji sharia ak xaqiqa mooy biir ak bitti sharia moom la suñu borom tabaraka wa taala atteloo yonant bi sallallahu alayhi wasallam xaqiqa yàlla atteel ko boppam bi nga xamee ne kenn ci saxaaba yi jàppoon ne benn waaye bu tuubul bëgg koo rey ci jihaar mu dal ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu rey ko bi mu dikkee saxaaba yi wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kee day tudd na yàlla tudd na baati seede yi ba noppi mu rey ko mu ne ko yow lu la xiir ci jëf ju màgg jooju mu ne ko ah daf ko wax rek ngir bañ a dee waaye du dëgg ci moom mu ne ko xar nga xol ba gis la ca nekk mu ne ko déedéet mu ne tooñ nga digal nañ ma xeex ak nit ñi ba ñu ne laa ilaha illallah buñ ko waxee musal nañ ci man seen yaram seenu der seen deret ak seen alal du ma fab seen alal du ma leen rey du ma leen dóor wa xisaabum alallahi yàlla nag ëllëg mooy seet moo leen di àtte moo xam seeni xol maanaam daal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne zahir bi rek baatin bi bitti bi lañ ko àtteloo la ca des yàllaa ko moom la ca biir xolu jaam bi yàllaa ko xam la yàlla séq ak jaam bi ak la mu ko yéene ak la mu koy defal yàllaa ko xam waaye li ñu àtteloo jaam ñi moo di sharia mooy lan moo di li ma waxoon rek julli woor asaka aj gannaaw baati seede yi ashhadu an laa ilaaha illallaah ashhadu anna muhammadan rasulullah iqaamu salaati wa itaa zakati ba noppi amee melow jullit